abudu sawtur dafay mel ni lem sa jëm ji du sàppi danga saf xorom waaw sëriñ abudu sawtur dafay mel ni lem sa jëm ji du sàppi danga saf xorom waaw salaamun aleykum na ngeen déglu tuuti ku dannam di metti mu tufli lara waaw sëriñ abudu sawtur dafay mel ni lem sa jëm ji du sàppi danga saf xorom mu ngi noonu maa ngi ñaan mboolem soppi Seydina Muhammad yi fépp fu jullit nekk nga def fatiha salatul fatihi def fukki lixlaas ak benn ñi yéene ko sunu maam alaaji Abdul Aziz Dabakh yal na yàlla yokk leeram borom 40 ans rafet te taas ci barkeem ci barkeem ci yàlla Muhammad